salaamaaleykum man maa ñëwaat sus Modou Sadik nee naa leen àdduna lambi xel la ay xalaat koy bëre juste dama bëgg a wax ci tabaski gi tuuti xam nga ñun Sénégalais ni ñuy dundee tabaski dafa metti ni ñuy dundee tabaski dafa metti rawatina jigéen ñi dañoo jël bés bi yenu ko yaakaar ni tabaski vraiment daal benn affaire la boo xam ne ñoom dañ cee war a dem ba mu jeex tàkk mais du loolu tabaski suñu borom moo ñu ko digal juste dañ ciy jaamu yàlla tabaski dañ ciy jaamu suñu borom mais ni ñu koy dundee Sénégal fii dafa ëpp. da ngay gis koo xam ne borom kër boo xam ne day def lu mu mënul sax wala liggéey ay jafe-jafe fekku ci ñun Sénégal loolu la ñuy dundee tabaski jigéen ñi am na si ñoo xam ne dañuy jaay seen ngor ndax tabaski maanaam damay faral di wax naan gis nga sëñ bi daal mosoon a dégg moo ko maanaam ngor ku ko mës a jaay rek mosoo ko am ndax ngor dafa nekk ku ko am doo ko jaay kon nanu fexee gore ci tabaski gi jigéen ñi gore ndax tey boo demoon ci marché yi jigéen ñi ngay fekk foofu ñu fees bay bëgg a dee doo xam ni ñuy jënd doo xam dañ moo leen yóbbu marché ñoom daal événement la ñuy bañ a gis Sénégal fii dafa am loo xam ne buñ ko bëggee doxal faa am yenn yoo xam ne maanaam dañuy doylu bu baax a baax di aussi tamit ñuy gore parce que lii ñuy dafa ëpp da ngay gis koo xam ne day jënd benn xar boo xam ne ay 2 millions lay jar wala ay 1 million nangam fekk fii ba kirikoro am na ñoo xam ne fi ñu toll nii mënuñu sax jënd xar mais yow su fekkee jaamu yàlla moo la tax a jóg dëgg nag jaamu yàlla moo la tax a jóg am nga 1 million boo xam ne war nga koo mën a jëndee xar am ñu ne sa wet ñoo xam ne mënuñu jënd xar vraiment man dama lay conseiller vraiment nga jënd ay xar yu bari fekkee jaamu yàlla moo la tax a jóg nga séddale leen ko bu ko defee suñu borom yokk sa ay tiyaaba parce que aussi tamit bu ñu jàpp ni benn fête la boo xam ne dañ koy dund nii ci benn plaisir bu ndaw non suñu borom moo ñu ko digal kon dañ koy jaamu yàpp yi amu ci solo mooy ñun nañu gore saa su ne nañu gore vraiment ci tabaski gi vraiment ñu ciy def du ñu mën aussi tamit parce que aussi jaam bi léeg-léeg mooy teg boppam lu mu mënut des fois mooy teg boppam loo xam ne sax mënu ko bu tëddee du nelaw loolu du yoon ñun Sénégal dañu war a mën a gëm yàlla xam ni yàlla ci boppam moo ñu dëggal pour ñu jaamu ko ñuy dox ci ay valeurs yu mel noonu mais du ñu dox ci loolu xam nga bon en fait boo xoolee imaginer ba ci yàgg mais doo comprendre loo xam Sénégalais bi lan la lay nuru ñun dañu war a mën a am ay valeurs dañu war a mën a am ay valeurs yoo xam ne ci la ñuy dox yoo xam ne suñu maam moo ñu ko fi suñu maam yi ñoo ñu ko fi bàyyil mais ñun non dañu jël culture jàmbur bu ko andi Sénégal fii bu ko doxal loolu moo ñu xaw a sonal mais nañu fexe ñun ñëpp vraiment ci tabaski gi vraiment ñu passé ko ci jàmm ak salaam vraiment ñu balante ak aussi tamit ñu xam ne yàlla moo ñu ko digal bu kenn yëru bis bi. xale bu jigéen boo gis mu ngi daw di wanteer boppam ndax tabaski gi vraiment man xale jigéen ñi am na ci ñoo xam ne doyloonu quoi dañoo war a doyloo xam ne tabaski day jàll leneen ñëw ak leneen ñëw mais xale jigéen ñi fi ñu toll nii marché bi ñoo fa fees dell xam nga kenn ku ne maanaam ma nga fexe vraiment daal ku ko doxaan sax mu nangu ndax lan tabaski non lii day passé nanu fexe xam nga bu bi passé le motif moo fi amoon mais nanu fexe jaay ñu gore nag ba TikTok bañ fay am vraiment ci tabaski gi loolu laa leen di ñaanal aussi tamit maa ngi jéggal ñëpp vraiment di baal ñëpp ak képp koo xam ne vraiment yaa ngi may siiwal maa ngi lay siyaar di la baalu ak bu baax a baax ci tabaski gi vraiment